asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi incha allah tey damay ñëw waxtaan ak yéen ci benn mbir baaxee leen itam benn mbir moo xam ne mbir mu am solo la te maa ngi bëgg bépp doomi aadama bu may déglu te nekk jullit na nga fexe ba biir weeru koor bii ñu jëm ndaxte des na ay jours balaa ñu ciy yegg nga fexe koo def nga fexe koo am wala boo demee ba si biir weeru koor bi itam bu fekkee da ngeen doo ko jot si vidéo bi mën ko def mën nañ ko def avant ak après tam weeru koor bi dafa nekk mbir moo xam ne doomu aadama bi tout le temps mën na ko jëfandikoo waaye dafa baax surtout si weeru koor bii nga xam ne si leen jëm si ndax ñëpp xam ne weeru koor weeru ngëneel la lépp lu nekk rek dañ koy multiplier dañ koy doubler weeru bonus la ñaari mbir yi nga xam ne maa ngi leen ko bëgg a wax wallaahi alazim képp koo xam ne góor-góoru nga ba jëfandikoo ko yow di nga dund ba dee si jàmm ngay dund si salaam si kaaraange si ubbeekaay si tawféex si taysiir kenn du la gis di la yërëm ak lépp loo mën a yëngatu amul xàjj amul seen ak lépp lu nit ki mën a yëngatu di si nekk te bëgg see am ubbeekaay bëgg see am alal bëgg see itam am kaaraange ba nga xam ne kon du mën a jot si moom bu di ko faagaagal kon lii nekk na mbir moo xam ne kenn waru koo bàyyi mu jàll kenn itam waru koo gis ñàkk see bëgg am pour mën a jëriñ boppam mën a jëriñ itam ay njabootam kon ni nga ko gisee nii bu ngeen xoolee benn kayit gu mag la moom la ñuy jël xooj ko ci siwo bi noonu ak ndox géej lañ koy xoojee boo amul ndox géej tam mën nga koo xooj tam ci ndoxu robinet ni nga ko gisee macha allah bii nii boo xoolee tey jii nii ci wàllu kaaraange ci lay dox bii ndaxte ñaari mbir la gis nga ñaari siwo yi nga gis ma teg benn bi dina la aar sàmm la si lépp nag ku la liggéey moom dootu ko nettali beneen bi moom si ubbeekaay rek si lay dox gis nga ne ko gisee nii tey bu leen koy liggéeyal bés bu ngeen demee ba jot ko kayit gi nii ngeen koy liggéeyee ndaxte kaaraange bi am na lu muy àndal am na ay mbir yoo xam ne war na koo àndal lépp dañ leen koy jox ubbeekaay bi tam moo nekk noonu mooy kayit bi nga gis ni xam ne ayat alxuraan yi nga xam ne day dox si wàllu ubbeekaay yépp a ngi si fataxu nga xam ne bëgg nga am alal bëgg nga ubbeeku lépp loo nekk rek yàlla def si tawféex yàlla def si barke yàlla def si ubbeekaay boo xam ne dina dem ba mbir mi jaaxal la yow mi nga xam ne yaa ko jëfandikoo nga xam ne boo xëyee di laal ubbeekaay bi si guddi jotee balaa nga tëdd nga laal kaaraange bi nga di ko def ba weeru koor bi jeex nga xool di nga ñëw fii woo ma sant bu baax gërëm ndax dañuy wax naan man laa yaskuru naas laa yaskuru laa ku gërëm mu nit doo gërëm yàlla lépp lu ñu mën a def ak lu ci mënti am nekk suñu xam-xamu bopp wala nangam wala suñu doole bopp lépp yàlla suñu borom la siwo yi ngeen di gis lii nii ma defar nii man maa ko defaral sama bopp sama mbiru bopp la waaye lépp loo xam ne liggéey naa ko rek damay ñëw séddoo ko ak yéen lépp loo xam ne xam naa ko itam damay ñëw séddoo ko ak yéen kon lii képp koo xam ne ittuwoo na ko te soxla ko dëgg la na mbind mi bari na jaxasoo na nekkul duñ mën a joxe di ko leeral ba mu leeral nañ ñi waaye lu ñu si mën mooy képp koo xam ne soxla na ko te ittuwoo ko moo xam avant ñuy woor wala si biir weeru koor bi wala bu ñu waree sax ba pare yaay xool mën nañ la ko liggéeyal ndaxte moom boo xoolee tey day ànd ak jaaro moom boo ko sangoo ba pare ci yoon da nga war a takk jaaro bi ndax dafa am yu bari yoo xam ne si lañ koy lëmas defaale ko si liggéey ko si turu nit ki ak turu yaayam nga xam ne si ne nii dafa am ñu bari ñoo xam ne ñu ngi dund waaye ñu ngi dund ak ay jafe-jafe da ngay xam ne yow mi ku am sens nga ku am wërsëg nga waaye lu la dal rek dalaat la problème bu dem beneen ñëwaat dégg nga li ngay liggéey parfois da nga ci gis ay jafe-jafe ak lu mu mënti doon lii nag wallaahi alazim képp ku góorgóorlu lii rek ku ko am doy na sëkk jarul ngay soxlawaat leneen boo ko xasee bu am doy na sëkk jarul ngay soxla leneen kon nag tey dama ne danaa ñëw présenter leen ko képp ku ko ittuwoo rek nañu yónnee message si numéro bu di affiché ci écran bi incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.